yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. auzu billah bismillah barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. gannaaw loolu yi seen naafile guddik tey gii di guddik juróom-ñetteel gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ku ci julli ñaari rakan bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon, jàng xul huwallahu ahad ba saadu jeex fukki yoon ak ñaar. ku def loolu xarafu ci nekk dees na ko ci bindal tuyaaba ju tol ne jaamu yàlla ak junniy at, te it dana mel ne ku lele xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp lu mat juróom-ñaar fukki at, boole ci it di leen màndal ak di leen wodd. dana mel ne it ku goreel junniy jaam, te bu ñaanee yàlla dana nangu ak ñaanam, te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat it day mel ne ak wa inda ahli tuqa wal ilmi war rasadi.